Cheikh Abdoulaye Diop yow yaa di borom xaas kenn nga. C'est la décision de Dieu. Il faut respecter. sama waajaa ngi nii wala doo sama waaji tey ma way la bay jooy yuxu sa xëtte naan wooy jar nga ko sama waajaa ngi nii ñaata nga ciy def dina yore nag 1000 francs. Wow. dina yore nag 1000 francs. nee na dëkk bi ñu ngi yàqamte di ragal di tiit naan coronavirus bu leen tiit coronavirus day dugg rek dawaay ta kanam gi ma ne paix au lait. sax day fekk ay feebar yu gën a garaaw bi ci dëgg dëkk bi damay ragal sax feebar bi mujjee contaminé coronavirus musiba naaru laay. loolu laay ragal buñukat yee fees yàqam der yi kon gars yi ñu jayeexu